bidon bi gisal li nga gis nii saafara la. yaa ngi dégg waaw. barki Seexul Xadiim. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñu ngi fii ci Touba set si ki nga xamante ne moom mooy Thioune Boutique di ndeyu mbili gi ndax jamono ji gis ngeen polémique bi nga xamante ne moom moo am ci diggante Thioune Boutique ak Waly Bambey yaa ko def defoo ko yaa ma ko joxoo ma ko tey nag loolu lépp dina daal di leer fii ci suñu site yi xarañ yi Live SN Cinevox Plus parce que ne jàkkaarloo gi nga xamante ne moom mooy Thioune Boutique di ndeyu mbili gi mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi Thioune maa ngi lay nuyu te di la siyaar. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaare moom maa ngi leen nuyu baax di leen siyaare di nuyu ñëpp di nuyu sama sëriñ Abou Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad maa ngi ko nuyu baax di ko siyaare di ko ñaanal jàmm waaye tamit di nuyu sama waajuru góor yi nga xam moom laa dese suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram di ñaanal sama yaay suñ borom yërëm ko te xaar ko àjjana te oyofal suuf si kawam ak mboolem yaay yu fa nekk rek ak mboolem yaay yu fa tëdd. di ñaanal mboolem yaay joo xam tamit mi ngi dund suñ borom may leen ak wér ba seen doom fekk njariñ li baa ngi nuyu ñëpp daal di ziare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Thioune dañuy daal di tàmbali waxtaan bi ndax du gis nga ni jamono ji ni polémique bi baree ci TikTok bi gën a mën a koo gis sax waaye tamit gën a mën a koo xam mooy kii nga xamante ne moom mooy Waly Bambey def sorti ci ñun que ni voix bi dañ koo téye te mi ngi sentir que ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na Touba dal sa kër yaa ngi ko doon berne teg ko ca kaw di ko jox muy lekk. ginnaaw bi nga déggee kàddu yooyu nan la def en tant que yow mi ko daloo. waaw kàddu yooyu moom bi ma ko déggee comme ni mu naqaree ñëpp rek la ma naqaree ndax ñun duñ amoon lu ñu def sax duñ ko def ci bisub Serigne Touba ndax ay taalibe Serigne Touba lañ ba pare bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ñun du ñu def dara ndax yérewuñu ko te nampalewuñu ko ñun du màggal jotee moomoo dañuy dajji suñuy kondaande mboolem lu ñu am dañ koy jox suñu gan te Waly du ñëwee ba Touba du ma ko joxul mu lekk. jox ma ko mu naan lan laa ko war a jox xanaa du ñëw ma di ko seetaan loxo kese nit kay doo ko wooyee ba dalal ko ba mu ñëw këram di nga ko jox mu lekk jox ko mu naan ndax nekkul ne moom dong moo fa daloon ay morom ay mbër ña nga fa woon dal fa ay artistes ña nga fa woon dal fa ay titugéen ña nga fa woon dal fa ay ñoom Papa Dadi ñu bari fa lañ daloon kon du moom kese léegi kon pourquoi kon moom man Waly béru ma ko bi mu ñëwee ñoo ñëpp doon bokk ndoo moom ak ñoom artistes yi fa nekk yëpp ñoo doon bokk doon di añoo di bokk di reerandoo. moom nee na da nga ko jëloon dugal ko ci néeg teg ko ca kaw di ko berne moom kese. waaw mooy li ma la wax rek Waly ba mu fa ñëwee léegi fa moom kese dafa am ñu mu àndaloon muy artistes yi ñun ñëpp ñooy bokk noo añ ñooy bokk noo reer barke Serigne Saliou ñun ñëpp ñooy bokk añ bokk noo reer amul ku ñu fay beral ndax màggal moom xam nga ne moom du ñëwee moom li ñuy teg dañ koy teg mbooloo mépp bokk waaw. tey nga dégg kàddu yooyu mu daan di wax que ni jaar ci tur nag di Thioune Boutique moo ma liggéey. te bi ma si ñëwee ci màggal ci lekk yi nga xamante ni moom laa doon lekk ci la ko def moo tax sama baat bi ñu téye ko noo ko dégg nu mu la def. waaw comme li ma wax sànq rek mooy bi ma ko déggee métti na ma trop ndax bëri na ñoo xamante ni woo nañ ma nekk ay kilifa bëri na tamit ñoo xam samay soppale ñoo xamante ni bu ma leen dégloo dañ ne ma sa waay lu mën a am na nga ko pelante waaw ñu si ëpp loolu lañ wax lu mën a am daal pelante ko waaye bi ma ko waxee tamit man leen man du ma ko pelante ndax li tax du ma ko pelante mooy. Waly yaayam mi ngi dund te tey du ma ko jàppee pelante ko ñu tëj ko ngir sama jëmm ji du ma am lu ma neex ndax yaay dafa jege ci xol te bëgguma yaayam am dara lu ko naqari mu jóge sama jëmm ji ñu naan tëj na ko mu koy dem di ko seetee ka ñëw loolu bëgguma ko parce que man damaa bëgg yaay goo xamante ni bëggumaa teg benn doom juy dund may teg yaayam aw naqar mais du fekkoon xooluma loolu képp dinaa ko toppante ak moom. ni nga ko toppante ak moom. waaw du ma fekkoon xooluma loolu. fekkoon xooluma suuraale mu ay yaayam ak i mbokkam dinaa ko toppante ak moom waaw waaye nag damaa xam ne comme que moom def na li muy def ba pare te am na yaayam rek laa ci sóor barke Serigne Touba yaayam képp laa ci sóor mais du ma ci sóoratoon yaayam dina am neneen nu muy demee. waaw. mais lu fait que lu tax mu bàyyi ñëpp cité la. waaw lu tax mu bàyyi ñëpp cité ma moom moo ko xool moom moo ko xam man xam ma lu tax mu bàyyi ñëpp cité ma mais daal vraiment def na loo xam moom tooñ na ma ndax man ay at a ngi nii may berne samay gan ay at a ngi nii màggal gi du ñëwee ñëpp dañuy bàyyi fépp ñëwul ma waaw ndax jëmbi Serigne Touba te nga xam amuñu lu moom kon moom du ma cité loolu danoo metti te man Waly jour màggal googu muy wax moom jour màggal bi ñu demee ba ay boori ba suba gi dafa génnoon ñëw fa. nekkul woon sa kër. Waly jour màggal
ñëw moom biñ ne suba la màggal maa nga fa mais biñ suur màggal añëwul kër ga. añëwul sa kër. li ma wax nii ñoom dadaa ñoom ñëpp xam nañ ci dara Aliou Pata ña fa nekk ñëpp xam nañ ko parce que boobu dana ma dafa am ñu muy dem dana woon ma dafa am day seeti bisu ngoone waaw dana woon day dem fi bisu ngoone daal ñoom lay seeti dama dafa am ñu may seeteeg yooyu noonu dem après ci lay ñëwaatee ci kër gi waaw. tey ba affaire bi amee est-ce que jël nga sa téléphone daal koy woo moom Waly Bambey. non non woowu ma ko dëgg yàlla jël ma sama téléphone woo ko parce que comme que moo wax loolu man du ma ko woo. ndax. dama ko du woo rek du ma ko woo parce que. mais mën nga ko woo laaj ko fa la ko teg ak lan moo tax mu yëkkatu kàddu yu mel noonu teg ko sa jëmm ji. non du ma ko woo parce que comme que moom moo xool lu ko neex mu wax ko man du ma ko ci woo du ma ko def dara parce que moom dégg man bi ma seetaanee sax dégg mu naan cuun dafa ñeme galaaj cuun dafa mystique. nee da ngay takk ba ci ndigg li nee na ñii la ko waxee nee na cuun day. sama bureau be jot li ma bureau bi sa ginnaaw. waaw d'accord gis nga bureau bii. gisoo bureau bii nga gis nii. yaa ngi dégg. bureau nga bi gisal li nga gis nii. saafara la. yaa ngi dégg waaw. barke seexul xaddim ak ajuma gi ñu ne. li ma lay wax. bu fekkee ay fen la. yàlla na ma suñ borom jël tey. yaa ngi dégg bi may tijji sama place bii. lii ndox laa ci def ndox mu neex. dem jox ko sama waajuru góor bi nga xam moom laa fi dese. ne ko papa ñaanal ma ci. mu ñaanal ma du ma xëy moom laa wi sama place. sa ñaan waajuru góor. parce que seexul xadim li ma la wax nii la wax du fekkee du dëgg yàlla bu ma jariñ suba àdduna lii nii sama papa laa dem wut ndox laa ci def dem jox ko sama papa ne ko papa ñaanal ma ci damay tijji place mu ñaanal ma ci du ma xëyee ubbi ba pare moom laa yu ci place bi. kon daal yow seen ñaan waajur moo la doy. barki seexul xadim billaahi wallaahi wal xasim barki seexul xadim ak yàlla bu ma gisante yàlla bu ma Sëriñ Tuubaa dara. mais nee na làmb na sa ndigli mais da ngay takk ba sa baat bi. déggoo li ma la wax xam nga tey takk googu muy wax noonu laa dama ne la fii laa place bi laa bi ma ko tëjee li ma ci wis du ma tëjee sama ñaanu waajur la sama papa laa dem jox bi dem mu ñaana ma moom laa wis ci place bi barki salaatul fatiha waaw moom laa fi def. kon yow gàllaaj boobu mu weex da nga koo ñemee kon yow du loo gis. non xam nga tey man am naa ñu may ñaanal mais sama waajur da ciy jiitu est-ce que comprendre nga parce que am naa ay kilifa yoo xamante ni dañuy ñaan di samay xarit bëgg ma bi may xewlee sama ngénte ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw seet si ma yëkkat seen i teraanga jox ma te ñoom ñëpp ay sëriñ lañ am na ku ñu wax Senghor Bara Sarr bi mu ñëwee 600000 léegi jox ma ko ci xew yi ñëpp di gis ah am na ku ñu wax Sodaar Alxuraan rek lay daara rek lay def daara képp barke maam Cheikh Fall du joxe lu gàllaaju Alxuraan te ñoom ñëpp sama ngéntal dañoo bàyyi seen yitte si Cheikh naa Diop ñoom ñëpp ñëw yëkkati xaalis bari jox ma am naa ak ñoom dañ may ñaanal mais nag dama lay xamal ne lépp lu may def sama ñaanu waajur moo ci jiitu waaw. sa ñaan waajur moo ci jiitu mais tey jii ñu bari sénégalais yu bari di xaar nga gis tey jii ñëpp attaqué ko Waly Bambey bàyyil cun du tooñ man mi ñu may woowee fu ne appel fu ne man mi mel ni comme si que maay Waly Bambey Waly Bambey bàyyil tooñ tey jii nga gis sénégalais yi taxawu la défendre la nan la def. waaw loolu moom li ma def mooy moomoo àdduna doo nekkee da ngay nangu liggéey Waly li lépp li ma wax ni lu dara bi màggal see Touba man maa ko jël yóbbu ko place ku ñu wax Soña mu yëkkati xaalis may ko bi mu bëggee ñibbi de mu yëkkati xaalis may ko ma jëlee ko fi yóbbu ko jox Madoune Fall si Nebéer mu yëkkati xaalis may ko ma yóbbu ko ci doomu Moustapha Cissé Lo Signor Lo ker bi may dem Signor Lo maa fecckat Waly Seck bi ñoo ànd Arma Ndiaye man ak Arma Ndiaye ak Waly Bambey ñi dem Signor Lo yëkkati xaalis may ko Waly dama ko nëbbu li ko Signor Lo may man dama ko nëbbu. yow mi àndal ak moom man mi àndoon ak moom xam mën na Signor Lo may na ko xaalis ba Arma Ndiaye moom moo ñëw ba ci man ne ma sa waa ji Signor jox na ko ma ñëw ne ko Waly Signor dalaa jox xaalis mun maa jox na ma ne ko waa doo ma ko wax naa la dindi ko jox na xaalis ñoom sa waay may na ma xaalis moo gën a rafet barke Seexul Xadim yaa ngi dégg man dama ko doon jël di ko boole ak ay nit pour ñu koy teral boole naa ko ak ku ñu wax nar ñaan Sandaga ne Waly Bambey xëy suba woo ma téléphone ne ma cuun mun naa mun ma dama am lu ma bëgg yóbbu sama yaay te yóru ma dara ma ne ko Waly mun naa man ma du ma la may parce que damay liggéey mais dinaa la boole koo xam doo demee da nga ko defal publicité mu may la ma yëkkati naar ñaan Sandaga woo ko téléphone ne ko naar mun naa man ko Waly Bambey laa bëgg mu ñëw defal la publicité nga jox ko dara parce que fa ne nee daa soxla xaalis munu mën a ñëw mu dem Sandaga defal publicité naar ñaan barke Seexul Xadim naar ñaan yëkkati xaalis may ko jox ko Waly Bambey woo ma téléphone ne ma naar ñaan nangam la ma jox te la ma wax ak la ko naar ñaan wax bokkul dafa occupé ma woo naar ñaan ne ko naar mun naa ma ne ko maa ngi ziar sa waaj loo ko jox mun ma jox naa ko temps
moo waat Wally ne koy lu tax naar ñaan jox la nangam nga ma koy nëbbu mooy doo ma wax li ma la jox rek barki Serigne Saliou Mbacke naar ñaan mooy seet dama bàyyi ma fet dama ko boole ay nit nguuda jas bara sopp na bi yëkkati na 300000 jox ma yaa ngi dégg baax interview bu ñu doon def fekk fa la fekk Wally Bambey yaa ngi dégg baax ay boo yoo xam duñ ay artiste duñ dara mais dañ ko fekkee ma jël la ma waa nguuda jox ma séddale ko ñëpp mu ne ma pourquoi moom muy tollale gars yi ah lu tax loolu. waaw parce que nee na moom moo war a ëppale gars yi ndax moo gën a siiw gars yi lu tax muy tolloo gars yi man ak man Wally man xooluma yooyu man daal comme que gars yi pëng fi te ñëpp fekk nañ ku nekk naa la jox sa wërsëg kenn du ci ëppale sa morom barke Seexul Xadim ah mais moom keroog ci interview maa ngi dégg ma nee na chaque jour ma naan cuun danaan daf may yóbbu ci nguur a jaspara ne sopp na bi chaque jour daf may boole nit ku baax waaye boole ma kenn ku baax. li ma lay wax Ndiaye Lo du ma bàyyi ma fen fa la ko fekk jour boobu digga if du ma bàyyi ma fen ndax fa la ko fekk li ma lay wax nii mbër mi te mu dëkk caaro yi non non mooy borom taalif yi rek. waaw borom taalif yi sama xarit yaa ngi baax boobu Bébé Saloum fa la ko fekk yaa ngi baax boobu dañoo def émission ba wàcc Bébé Saloum kii nguur a yëkkat 300000 jox ma waaw nguur a yëkkat 300000 jox ma séddale ko yaa ngi dégg barki Serigne Saliou Mbacke ma séddale ko ña fa taxul ñëpp ak ña doon seetaan ñoom du ñu bàyyi ma fa lañ ko fekk kan moom bu doonee gisul nguur waxu dëgg parce que gis na ko waaw. mais tey cuun xam nga li tax affaire bi gën a doy waar mooy Wally moom nee na bi mu jugee màggal ba léegi voix bi dematul te yow xaw ma man boo xam kañ laa ko gëj a gis mais yow kañ nga gëj a dégg Wally bi ginnaaw bi mu jugee ci màggal Tuuba. man Wally bi mu jugee màggal ba am 2 jours tàggu noo fi ne de fii la jugee dem ab dëkk Tamba ne fa lay tëggi jugee Tamba dem seen fi ne fa lay tëgg yaa ngi baax jugee fa doo ko ñëw Dakar boobu màggal ba léegi ni baat bi doom te Wally yow kañ la baatam neex non dama lay laaj moomu yow Wally kañ la baatam neex ba ma koy téye te man du may téye Wally bokku ñu la ñu def man artiste comédien laa man du ma doon téye nan laa gisee sama morom tiktokeur di téye Wally. yaakaar ne mu daa commencé xatal rek. de Wally lu may xatalee man Wally man ba may tiktok man Wally fi ma dem ci tiktok demu ci fi ma ci dem demu ko dugg naa ci avion dem ci fu ne ñëw ànd ak sama ngor ubbi samay place di liggéey man liggéey laa gëm ndax gisoo bi nga ñëw sama place moom fekk kon man Wally du ma ko iñaane man la laa ko iñaane Wally la ma ëppalee lu ma ko iñaane man Wally maa koy jël di ko boole ki nit laa la wax barki Serigne Saliou Mbacke li ma lii laa dama ne la Seigneur Lo maa ko boole Wally bu may ko xaalis maa ko booleeg Soña bu may ko xaalis maa ko booleeg Madoune Fall bu may ko xaalis maa ko booleeg Ngouda bu may ko xaalis kon Wally Bambey man du waxee ne man dama ko iñaane man yéex naa ko iñaane te mosulaa yóbbu fenn tamit ñu may la xaalis. te Wally mosumaa yóbbu fenn te nit mosuma ko booleeg nit mu may ko xaalis mu yëkkati junni dama jàppale ci lii coono ndax yaa ma booleeg musam luñ ko may barke maam Cheikh Fall mosuñu ko may xaalis mu tee ko mu ne ma cuun am teel junni bii El Hadj Diouf mel fubalkat El Hadj Diouf fay fubalkat ànd na fa ak Wally ak xaarim temps ñaan dem fa El Hadj Diouf yëkkati xaalis may ko bi ñuy dem maa jël taxi El Hadj Diouf yëkkati xaalis jox ko bi ñuy ñëwaat ma ne ko Wally comme que fayal mu ne ma du fay. te bi ñuy dem yaa jël taxi. te bi ñuy dem maa jël taxi fay ko 3500 ñi dem El Hadj Diouf yëkkati presque 100000 francs jox ko xaarim temps li ma xaarim temps fekk na ko bi ñuy dëppaat moom daa bañ ne du jël taxi. daa bañ di paas. waaw daa bañ ne du jël taxi ba xaarim temps moom moo génne ñaari junni jox ma ne ma cuun jël leen ci taxi te El Hadj Diouf jox na ko presque 100000 francs ñi ñëpp ñu fekk joxu ci kenn kon man loolu lépp du ko waxee man amul problème dama ko jéggal parce que nag ay jullit lañ ay taalibe Serigne Touba lañ te Serigne Touba da daan jéggale te ci moom la ñu roy kon du ñu ni tooñee wax ñu lu doy waar ak lu mu rëy moomoo jégal ko képp lañ man ndax Serigne Touba lañ bëgg moom lañ wóolu moom lañ yaakaar Wally li ma waxal man wàññi ma dara parce que nit ñi xam nañ ma te témoin nañ ma kon man du ma demee di toppante ak moom damay mel ni moom mbaam du la wéqi nga wéq ko da ngeen yem moom wax na ma li ma wax man dama koy jégal mais man li ma wax xam naa yàlla xam na ñi daloon sama kër màggal xam nañ. waaw kon daal li mu ci wax nii du dara loo xamante ne jàpp nga ni ñii lu ci am la wala luñ ci mën a kiyeel. non non moom li mu wax nii dara amu ci. jàpp ne tamit day comédie rek bëgg a kii bëgg laa laal. waaw man nag loolu laa gën a yaakaar sax man daal damaa daa yor ay comédie yor ay waxam di wax. yaa ngi dégg mais Wally nag nañu waxante dëgg du fekkoon voix am daa neex nga ne maa ko def mais Wally mos am voix bu baax. ñu bari nee nañ ñu ngi ko liggéey nii sax noonu la voix bi dàqee. waaw ñu bëri nee nañ sax. ñi la gën a neex. gars yi nee nañ voix bi nii la gën a neexee dem benn maara woo na ma. est-ce que dimbali woo. Cheikh Bara Sarr woo na ma dem ne ma yow Wally da ngaa gën a neexal baatam bi. da nga koo dimbal ni gën a neexal baatam bi ndax baatam instant la dàq. yaa ngi baax te dama koy wax ne ko moomoo kàddu gi am solo laa damay wax Wally ne ko na xoolaat aw doxinam
Waly Bambey ndax Waly Bambey ñaata weer parce que mën nga ne 6 mois ba mu xew ak léegi gisaguñ nga fu mu toog Waly Seck. déedéet. lu dul Waly jël ko ci chaîne waay ko te Waly dafa baax rek moo tax mu def loolu parce que dafa bëgg sang ab daram comprendre nga moo tax mu def loolu parce que Waly Bambey moom li muy def baaxul nit ki da ngay ànd ak nit yàlla rek tax tey xëyu na fi ne Bass Thioung da koo dóor xaalis ñi ñëpp dégg xëyu na fi ne Sidi Diop dem na këram Sidi Diop wax ne ko ñëw fa mu ñëw Sidi Diop toogloo ko ci banc bi bay xas Sidi Diop moo Xaadim Temps ñoo doon ànd fan bi ko Bass Thioung génnee Xaadim Temps la nekk kër Xaadim Temps la nekkoon Xaadim Temps moo ko génne waat ko comprendre nga kon na xoolaat aw doxinam war na Serigne Touba Mbacke laal waatal keroog bi ma woowee fan yii paat ba ma woowee ne ma Thioung na nga def man ko maak mun ma damaa amul néeg bu ma fanaan Dakar damaa bëgg a luyee néeg ma bëgg nga boole maa ku ma may xaas bu ma luyee néeg ma ne ko Waly mu ne barke Seexul Xadim yàllaa ma tiim maa woo benn waay bu nekk Dakar mi ngi may dégg du ma bàyyi ma fen mooy ménagère Ibou Balla Gaye néeg la yor Dakar mais moom du fa toog ma ne ko Waly Bambey dama bëgg nga héberger ko sa néeg mu ne ma man sama kër du ma fa ne sama néeg du ma fa ne Waly na ñëw ma jox ko caabi bi mu féete fa barke Seydina Mohamed moom mi may dégg man jàmm rek laa ko yéene ma ko lu weesu jàmm du ma nomee jël nit moomoo du ma nomee toog ci sëriñ benn sëriñ laax di tudd diw naan ko defal ma nii yàlla na këpp sama kaw am ma yéene jox sax doomu aadama yi parce que damaa xam lu am yàlla la yàlla xol lay fay man bi may TikTok di commencé am naa ñu ma commencé woon déggatoo leen mais ba léegi yaa ngi dégg Thioung a ngi tukki yaa ngi dégg Thioung a ngi ubbi place yaa ngi dégg Thioung a ngi nangam li ma ko may mooy xol bu rafet yéen ñëpp jàmm du ma jàppalee nit ku yàlla bind du ma la jàppalee benn safaan yàlla naa la ci jiitu amut barke maam Cheram Fall amut ku yàlla bind koo xam jàppal naa ko safaan amut parce que yow bi may doog commencé nga ma daan jël interview def nañ ma fi lu ne man sot nañ sama oto deret ba nga ma laajee lu ma la wax du ma ne la diw moo ko def parce que xam ma kan la dëgg la sama kër gi ma doon tabax def nañ fa bu liggéey bi ma laajee bi ma jël interview ne ma ku ko def lu ma la wax xam nga ku ko def parce que boobu du ma neexoon ma taxal ndax bës taxal diw ne diwoo ko def lu ci man coow gars yi coow ko mais du ma ko def parce que du ma tumaal nit te Waly lim def ñu tumaal la bu fekkoon amul lu may xool bu fekkoon amul lu may xool dama koy pelante barke Sëñ Tuubaa waaw moom lu may séntu dagg wóor na Sëñ Tuubaa dama koy pelante dañuy daal di ñëw ci feebar bi de parce que nag comme que yow moom wax dëgg fa yàlla dañu jàpp ne ñu bari ci Sénégal ñu bari ci commentaire sax laa wax dañu doon bind say commentaire pelante ko parce que dalaa tuumaan yow nga am grandeur boo xamante ne da nga ko jéggal mooy baal ko. waaw déggu li ma wax dama ne la sama téléphone ñëpp am na benn gàmmee boo ma message tànk ñoo ma téléphone boobu benn gàmmee boo ma message léegi nii war na Sëñ Tuubaa xool ñëpp loolu lañ ma wax laa ñëpp dañ na ma pelante ko ñi ma ko wax àdduna du jeex barke Sëñ Tuubaa pelante ko mais comme li ma la wax sànq comme que ñun ay ndaw lañ te tey Waly ak nu mu mën a am rek mooy yaayam yaakaar na ci moom waaw lu mën a am yaayam yaakaar na ci moom tey man am loo xam du ma ko defee ngir sama jëmm mën naa koo sonal waaw mën naa ko sonal te tamit ay jullit lañ ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ tey tooñ lu mu rëy baal nit moo ko gën a rëy waaw parce que suñu borom moo ñu gën a fort te dañ koy tooñ mu ñu jégal kon ñun tamit du ñu tooñee ak lu mu rëy nañuy jégale waaw waaye nag moom bu dëgg yàlla nit ñi koy wax ñëpp tamit li tax ñaama pelante ko xam nañ ne kii tuma bi ma tuma rëy na wax ji ma waxal rëy na te war na Sëñ Tuubaa te xew ma ci laalew ma ci parce que man Waly man damaa xul ma du ma koy xeex ak du fekkee man damay yàq baatam man lan laa ko war a yàqee maa ngi moom bokkuñu lu ñuy def dëgg yàlla tooñ na ma trop moom waaw tooñ na. Waly leen xam na ci sëriñ ba nga ko yóbbu woon xam na fa nga ko daal di dugaloon mais loolu lépp peut-être njumte la rek wax dëgg fa yàlla sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo bi jël na ci ay engagement donte sax yow xam nga ko sa xarit la mais nee na ma moom Waly wax dëgg fa yàlla bu soobee suñu borom dina ñëw ma faj ko ci gratuite ndax Thioune sama xarit la sama wóllëre la Waly donte man xaw ma ko waaye man dinaa jël ci engagement ba dina jotaat baatam comme que moom nag la mu njëkkoon a yor nag ñu bari ne lii mu mujj a yor moo ko dàq moom nag te la mu bëggoon a yor ca la bëgg a delluwaat sama waa ji nee dina ci jàpp bu baax a baax Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi tàmbali na ko incha allah rabbi tàmbali na ko wax dëgg fa yàlla mu ngi jëflante ak Waly parce que kooku Waly takk keroog moo ko jox tamit ci jàpp bu baax a baax mais balaa ñuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy kii bi sénégalais yi taxawu nañ la tiktokeur yi influenceurs yi ku nekk di génn ni Thioune du ko bon man mi sax am na ay appel yu mu woo am na suñoo xamante ne nee na ma yéen a jàkkaarloo kër Thioune sequma ak moom sax nuyoo waaye wax dëgg fa yàlla du ko bon te ko du def lu bon tey sénégalais yi di la seedal loolu yaa ngi comprendre fu ñu tourné naan la Thioune nit ku baax la tey taxaw bi la sénégalais yi di taxaw wax dëgg fa yàlla
ban yëg-yëg nga ci am ak ban yan sentiment nga ci faral di am. moom ni nga ko waxee woon sax. moom dama lay wax benn affaire maa ngi nuyu Sokone stress di baax parce que moom démb ba léegi may woo waaye dama lay citer rek ci Adamo lu fekkee yaa ngi fàttaliku am na ay jamono Adamo di taf ay tiktokeur di wax ci ñoom bi mu tafee ba egsi si man lan la wax cuun mii du ma ko wax dara ndax daa yaru ne du ma ko wax dara ndax dafa yaru te loolu mu ma seede noonu moom la ma àdduna bépp seedeel kon man loolu damaa war a góorgóorlu ba bu ma jéggi aw yoon damaa war a góorgóorlu ba du ma def ak jubari damaa war a góorgóorlu ba du ma def dara loo xamante ni nit ñi dañ ma ci xeeb tey li ma Sénégalais di waxal yëpp ci ñoom la ne parce que tey duñu gisoon ci man leneen dañ koy wax mais fulla lañ ma xamee fayda lañ ma xamee liggéey lañ ma xamee man ci loolu laay dox fulla fayda liggéey moo tax ñoom ñu seedeel ma li nga xam moom lañ gis ci man tey u dëgg yàlla man nit ñi am ma seen fay gisoo fan yee paas bi may ngénte li 7 mbanay ceeb lañ taal mbooloo mi foo ko takk weesu na ko ngénte naa pare sama benn dërëm demu ci samay soppe ñoo koy jox ñii dama yónnee junni ñii dama yónnee ñaari junni ñii dama yónnee 50 ñii dama indi ceeb ñii dama indi diw ba ba ngénte li jàll kon ma am ma lu dul sénégalais yi di wax ne daal dëgg yàlla maa ngi ñaan képp koo xam sama soppe nga képp koo xam Thioune Boutique ngay suivre ak képp koo xam samay mbokk nga rawatina sama famille nañ ko jégal ndax li tax ma nañ ko jégal mooy xañ na ñum te la ci moom te nit ku du juum suñu borom sàkku ko yàlla képp moo du juum xañ na dafa juum man nag dëgg yàlla li ma wax sànq rek moom laay wattu muy waajuram mu jigéenam parce que damaa bëgg sama waajuru jigéen ba tuddee ko doom kon bëgguma benn waajuru jigéen di souffrir doom mais du fekkoon du waajuru jigéenam moom daal lépp lu mu ci mën ak lu mu am na ko sant yaayam waaw. Aïcha mais noonu ku Thioune kontaan nañu ci ñëw bi ñu ñëwoon fii waaye tamit dinañ question bi ma koy daanele seen milieu ba xanaa dafa am liggéey ba ko jug ni dem diwoo mooy liggéey maam ni wàllum tiktokeur. man wu dëgg yàlla mosuma ci liggéey nit te nit mosuma ci liggéey man wu dëgg yàlla mosuma dem ci sëriñ toog di liggéey nit te nit mosuma cee liggéey. nit mosuma cee liggéey. waaw yaakaar naa nit mosuma cee liggéey yaakaar naa ne nit mosuma cee liggéey te man tamit man moomoo du ma demee bay liggéey nit yàlla bu moo fekkee dara man lu may def sama place laa koy def pour jokk man maaraa yi ma xam barki Serigne Touba ku ci mel Cheikh Omar Bara Sarr ak ñooñu ma la jot a limal ñëpp suñu Cheikh naa Jóob ak ba ci ñu sama xarit bi nga wax sànq Serigne Cheikh Ndiaye yaa ngi baax ba Sodaar Alxuraan ñoom ñëpp ku ma ci woo genn kàddu laa lay wax mooy Mara sama voyage bi ñaanal ma ci Mara sama place bi ñaanal ma ci mais man amul ku yàlla bind ku ma mos a dem joxe turam amul barki Seexul Xadim amul te du am ci àdduna du ma ko def mukk ci àlla yami diin ndax dunu gu gàtt gi jëru ko doo ko defoon tey suba nga dee looy wax man du ma ko def man daal lu may ñaan la mooy sama place yokk may man di voyage di liggéey sama mbir ubbeeku te tamit li jiitu mooy li ma wax sànq sama ñaan waajur mi ngi nii barki Seexul Xadim lii sama baay ma ko jox ab sëriñ jox ma ko kenn jox ma ko te li ma wax nii moom dafa garaaw de dama la koy waxaat dama ne la sama place bii laax bi ma ko tijjeeg léegi nii du fekkee takk gu naa fi ab téere boo xam ne maa ko jëlee ci sëriñ wala du fekkee suul naa fi dara loo xam maa ko jëlee ci sëriñ yàlla place bu ma ci jariñu dara dégg nga wax ji defaguma ci dara defuma ci dara sëriñ lii laa wax li nga xam du ma xëyee moom laa ci wis sama waajuru góor moo ma ko jox barki salaatul faatiha man maa dem jël ndox ne ko bàyyi ñaana ma ci mu ubbi ñaan tufli ndax mag la tufli ci joxam moom laa wis ci place bi dama guma ci sëriñ ne ko ñaana ma ci sama place bi benn sëriñ jox guma may takk sama place waaw. ayca jërëjëf Thioune Boutique kontaan nañu kon ku nit ku ne c'est-à-dire que li muy jàngale foofu mooy dem leen ut ay ñaanu waajur ndax nag ñaanu waajur mooy gàllaaju doom te ku nekk war na koo sàkku ci nga xamante ne moom mooy sa waajur balaa ma fay jógee yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi koy gis conseil bi ma leen di jox mooy képp koo xamante ne mën nga tarbiyu sa yaay loolu rek ñaan la Thioune kontaan nañ ci ñëw gi ñëw fii sa place bu bees bi nga xamante ne moom nga tijji Mbàkke wax dëgg fi yàlla ak seqoon ay waxtaan ak leer li nga xamante ne indi nga ko. waaw moomoo kontaan ci yow it di kontaan ci yéen ñëpp parce que yow it bi Waly génne affaire ba dugal ko Waly déggante wuñ mais yow déggante nañ nga ne ma dinaa ñëw Touba mais du ma sañoon nit daa juum nga jéggal ko bokk nga ci ma njëkk wax loolu kon amuma tamit man lu may def lu loolu waaye nag di ñaanal laat sama waajuru jigéen bi nga xamante ni moom laa jël sama doom tuddee ko suñ borom yërëm ko xaar ko àjjana dem ba ëllëg mu doom ci sut ko aw fan waaye tamit di ñaanal sama waajuru góor di ñaanal samay mag ndax son nañ affaire appel bi na ci ñoom ku ci mel Sëñ Fallou Thioune nekk foofu ci Gabon ku ci mel Modou Kara Thioune di sama taawu papa ku ci mel ni Ndiaye Thioune Cissé sama mag yi nga xam ne ñoo bokk famille yëpp ñi ma bokkal baay ak ñoo bokkal ndey ak baay ñëpp vraiment appel yi bëri na ci moom nit ñaa ngi leen woo bëri na ci ñoom tamit maa ngi wax ne ñi ngi jégalu ñëpp di baal àq ñëpp di baal ñëpp àq di ñaanal sama soxna moom tamit suñ borom sàmm ko waaye yow tamit di leen sàmm di wax nag tamit
képp koo xamante ni sama soppe nga yaa ngi bëgg Thioune Boutique maa ngi lay nuyu di la siyaare di la ñaanal jàmm di wax ne tamit ñu ñaanal ñu ci place bi nga xam moom lañ tëji nekk fii ci Mbàkke Bawol ñi tëju ko fi ñu ngi ñaan moomoo man li may wax laa lay waxaat damaa bëgg fi ma nekk muy Bawol ndax li ma investir fii bi ma ko investir lépp parce que 4 millions 500 la. 4 millions 500 waaw 4 millions 500 laa investir fii te bi ma koy def du ma neexoon man damaa dem Dakar ubbi ko fa du ma neexoon man damaa dem Thiès ubbi ko fa du ma neexoon man damaa dem beneen dëkk ubbi ko fa waaye doo gisee li tax ma ñëw ba Mbàkke Bawol ubbi ko fi mooy Mbàkke Xewar gi laa juddoo Mbàkke Xewar laa juddoo toxu Tuubaa doo gisee tax ma ubbi ko fi mooy dama ko def ngir xale Mbàkke lañ daan jéggan ni Dakar ñi ñëw fii sama palaas di ko fekk moo tax ma def ko fi di ñaanal ñëpp jàmm waaw di ko ñaanal suñu bopp tamit. acca mi ngi noonu loolu nag fierté la maanaam judd ci réew mi dëkk ci réew mi dem ba tëj fu boutique ba nga xamante ne da nga leen di dimbali la ñu doon uti Ndakaaru wala feneen fu génn Ndakaaru ca Dubaay Turquie ak fu mu mënta doon nga xamee ba indi ko fii defal leen ko fi kon lii fier la ci waa Mbàkke waaye fier la képp koo xamante ni ci Touba nga dëkk ak lu ko wër ndax wax dëgg fi yàlla yombal na la dem beeg dikk beeg colis beeg sama cag-cag beeg sama livreur bi dafa xaw a tardé Thioune Boutique dugg ci ay réew dem ci ay réew la nga doon uti ca Ndakaaru wala la nga doon uti ci ay Turquie ak ay yeneen réew mu xafe ba samp ko fii muy boutique bu tubaarkàlla bu macha allah bu mucc ayib bu neex a toog bu neex a xool tamit ndax wax dëgg fi yàlla moderniser nañ ko ba nit ku ñëw di nga xam li nga xamante ne muy jigéen wala góor unisexe la lu fi waay bëgg mën na fi am kontaan nañ bu baax ci teew gu ñu teewoon fii waaye tamit di leen jaajëfal yéen internet yi nga xamante ni yéen topp Cinevox Plus ak Live SN di wax ni wéy leen di topp saa su ne nii lañ koy daal defee rek lépp loo xamante ne information à sa juste valeur dinañ ko daal di wëri indi leen ko daal leen koy jox tey loolu moo doon waxtaan di leen jox nag dig daje beneen incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf